am na solo lool waaye lii rafet na de lii daal xam naa rafet na moom lii moom rafet na moom. ama fii miin nga ko. fii yàgg naa fi contact. salle bi nii ok foog daal ñu may benn contact ma am. waaw mais. léegi moom bii moom foog ñu may benn contact. non bi daa walaay. waaw fii moom fii mooy bango baa ngi nii. moo fi mën a wax dara moom moo fi dalal. parce que Serigne Touba. waaw fii moom moo fi dalal wax dëgg yàlla. maa ngi fi doon rootal ndox. satala ndox yi xam na mooy loolu wax dëgg yàlla moom fii moo fi dalal moo fi sam patron mooy sam papa wax dëgg yàlla. maa la gën a miin fii. torop. xam nga yaa gën a miin salle bi. non fu bu baax sax waaw fii moom fii bango la. waaw fii gars yi jaar nañ fi képp ku takk ngeen Pikine rek kontaan nga fii am nga loo fi jëlee waaw papam dafa am lu bari lu mu def si ñun ama suma doom la waaw ma ñëw fii boobu tout tànk la su ma daa pare di jàpp wala ma bëgg a sangu mooy daw lijjanti ma lépp tegal ma ko waaw moo tax mu ko njëkkee gis mu contact géej dama leen bàyyi ko xel ki champion lay doon waaw gars yi contact moo ñum jibu mboota gars yi ñu contact ma taw di ko siiw ma leen am na ndox ci champion lay doon am na ndoxtu champion lay doon waaw macha allah ñu bàyyi la nga yegg ci gars yi nuyoo ay ci bismillah nga doog a toog ñu waxtaan gars yi ñoo far am na solo way nee na Bombardier la gis wala Babacar lii mooy Pikine Babacar dama bëgg li may wax nii dama bëgg li ngeen may wax nii ngeen bàyyi si xel Babacar lii mooy Pikine bàlle ma waaw xaar ma ñëw Babacar lii mooy Pikine gis nga li may wax nii mi ngi si xolu Pikine waa yu bari te xëy na génnewuñ ko lii mooy Pikine nan ñu bàyyi nii nan bàyyi fu dara newul ñu bëgg faa def dara kii li mu am bàyyi Ama Balde papa yi Ama Balde def ci participer mu di ko wax fu ne ñi nekk ay rakam mu am si ñoom cofeel kii bu amee combat bat ka alxuraan si weeru koor laa ne Eumeu Sène day yëkkati xaalis jox ma ñu ngemb Ama te du ko yëg di ngemb Boy Niang te du ko yëg Pokola mi gën a ndaw si kër gi dañ koy ngemb te du ko yëg kii amul lu dul Pikine amul lu dul kër Falaye Balde noon yi ak waxkat yi nan ñu bàyyi ñun nii lañ mel moo taala san sakat dama am lu ma ciy wax waaw dama ni ba kii di jële ji roi bi maa fekkee kenn du ma ko wax man maa fekkee kii ñoo ànd guddeeg bëccëg pour kii jël roi bi fu ne dem nañ fa pour wane ne gars yi comme ni ñu koy waxee nañ ñu bàyyee nii rek parce que àdduna comme ni ñu koy waxee nit ku ci nekk li nga war a am bi nga amee 40 jours lañ ko bind sa jëf yi li Eumeu Sène war a am da koy am lu Ama war a am da koy am lu Boy Niang war a am da koy am mais naa wax nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw mbër yi nañ xam ne Pikine buñ nangu yenn yi sàkketoo boobu ñu wax kenn dootuñu sàkketoo yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla defal ñu tawfeex beneen bi ñoom ñii ñooñu mën a jàppale ñoom mbër yi ñooñu mën a jàppale doon naa kontaan trop jékki-jékki rek Ama Baldé dawal otoom rek ànd ak mortal rek ñëw kër Eumeu Sène yendu si ñu départ dem yendu ji kër Boy Niang yónni ji kër Sokh ñun loolu la ñu xam nan ñu bàyyeeg loolu li may wax dafa nekk sama xol nekk si Pikine waay bari parce que li may dégg ñoom duñ ko dégg nan ñu bàyyeeg Pikine kii suma rak la suma doom la père la njang la may wax barke alxuraan Kumba Baldé mais ba tey rek déggante na ñaar yoon wala ñetti yoon te moog Ama bokk lépp Paata Baldé nekk ba fële di ko laaj sama numéro pour woo ma Kumba woo ma ni ma Paata nga ma laaj ci numéro ndax ma jox ko ma ni ko jox ko dañ daan déggante dañoo gëj a déggante ñun lii lañ xam nan ñu bàyyi Pikine lii nag sama xol la nekkoon ma bëggoon koo génne naa ko nan ñu bàyyi Pikine combat Eumeu Sène combat Ama combat Boy Niang combat Sokh combat yi yëpp nañ koy préparé ndoo tam nekk dëgg te ñoom ñii ñu dimbali ñu parce que nag danoo sonn ñun parce que danoo nekk si touche yi di dégg lu miti mais damay romb ay booy sax ñu di ma saaga damay romb ay nit ñu di ma saaga tax Ama ngi nii bu fekkee mos na maa wax lu bon ci moom wala ma wax ci Boy Niang wala ci keneen baat ka alxuraan yàlla na ko yàlla fay sama njaboot aw ma temps boobu sax man sama liggéey laa gëm mais nag ñoom sumay rakk lan ma am intention jàppale leen ku ma si dox loxo ku ma si fekk ñaari loxo nga may dox kii nag la ma yàlla booleel te bu doon jéem lu bon ci ñii baat ka alxuraan du ma ko naw parce que moom joxuma dépense pour muy leer
jërë ngeen jëf. Lanjang li mu wax am na solo Lamine. ma njëkk ci kan est-ce que du ma njëkk ci Ama non naa njëkk ci Ama. waaw. naa njëkk ci Ama. daan na mën a mëseen. waaw booy yéenay defar pare ngeen ah. defe naa ne tey gis nañ fi Boy Niang mais gis nañ fi seen kilifa yéen ñëpp muy Eumeu Sène dégg nga Lanjang li mu wax Eumeu bi mu duusee dégg nga li mu waxante ak yow mu mel ni tey daal daa mel ni xol yi gën na naataat comme ni ma ko waxee sànq parce que lii image bu rafet la macha allah. waaw dañuy sant yàlla nag dañuy sant yàlla bu baax a baax ama loo xam ni dama xam ni waxaat la rek comprendre ñun bu fekkee dañuy ndaw mënuñu fekkee carrière Jules Balde lool mënuñu fekkee carrière Balla Gaye lool ñun Eumeu Sène lañ fi fekk kon mënuñoo bëgg keneen ku dul Eumeu Sène comprendre mënuñoo gëm keneen ku dul Eumeu Sène moom mu nekk koo xam ne moom a njëkk a teete laa la njëkk maa gëm la muy weer bi ñu toll muy weeru koor dañ ko doon fekk géeju Pikine moom dafa natt sambo dafa ma natt su lu nekk waaw dafa ma doon natt su lu nekk comme ça day jékki-jékki gis ma benn booyam bu aay mu dem ni ko bëreel ak moom seetaan ma après ñu bëree moom jëw bi dafa ñëw ba si man egsi si man loolu tamit ma gën a amal courage nag gën a entraînement kon nga Eumeu Sène champion bu mag la def na lu nekk kon nga bàyyi na ma xel rek xaaral ma gën a yokku comprendre boobu man ak Malo Serane ñoo doon ànd di ñëw géeju Pikine heure bi buñ dogoo rek dem géeju Pikine kon moom amuñu lu dul moom mënuñu am lu ko sut mënuñu am lu ko ëpp àdduna nag riirandoo bi dina bëri trop waaye lu nekk si xol yi yàlla rek ko xam te wallaahi xam naa ne man nekkuma ko foo nekkuma koo xam ni mooy loolu xam naa ne man tey sama gox rek laa bëgg sama gox rek laa am man moo ma gën a lu nekk laa wax si àdduna dama lay wax kon premier combat moom Balla Gaye laaj ko man moom ñoo ko parendoo defandoo moom lépp waa Escaf ba combat ba otom paan kii nu mu tuddati croisement Cambérène ma ne ko père demal jëlal taxi nu naa taxaw ànd ak mécanicien bi xam naa fàtte na ko man maa toppatoo oto bi ba ñëw indi laal ko kii maa mécanicien bi après mu dem ba nu mu gaañoo man ak moom ñoo doon ànd lépp wax dëgg yàlla ba Tyson sax ba muy bëree Balla Gaye moom moo ko confirmé na Tyson kii mbër Pikine rek la gëmul dara comprendre kon tey rinandoo bi rek mooy bëri waaye man ku ko yéene laa sama champion la sama papa la sama mag la sama xarit la xëy na wóor na Serigne Touba lu dëggu rek laay wax ci àdduna parce que yàlla rek moo ñuy seede tey loo wax tey suba tamit dañ koy waxaat waaye xam naa ne man lu sincère laay wax nii wallahi azim billahi wallahi yàlla nag moo fi nekk yàlla mooy maye waaye ñun ak lu mu munti am rek moom lañ gëm moom lañ bëgg. Eumeu yaakaar naa ne dégg nga Ama li mu wax mu mel ni kon seen diggante daal du tey démb la Pikine na leen boole mag ñi leen boole mbokk gi leen boole tey itam def nga ci formation lu doy waar. non deret la kon lu mu koy expliquer kër gi dama fi nekk xale ba mag papaam di ma tàggat di ma ni ñuy jàppee ngemb ma dama am sens bu moom bu mu amul ci papaam parce que ma papa na ma taxaw may woon bëggaloon ma boppam fii nii fi lañ dem contacté Balde Bay ñam gànna Seras fii la Pikine soso fii dama fi contact su dama ko miin salle bi dama ko miin bu baax moom mu nekk tout tànk lu ndaw su ma génnee pré entraînement may indil ndox may sangu des fois su ma waree jàpp nekk suma fils nekk suma gayen ba ma demee ba gis ku ma commencé dëgër di fooyete bëre bu ñëwee géej damay xool sama élément yi gën a tàng ma ne dama leen bëre ak moom te ñoo ko mag mais damay gis mu am ndoxtu bëri bu garaaw ba ñu paree di ñibbi ma ne suma gars yi ñu ne waaw ma leen Pikine am na relève ngeen booy bi ma ne waaw na ko gars yi sóor bis ni que tey jàpp leen ni Falaye am na mbër waaw parce que ndoxtu bëri dafa ñeme prise dafa ñeme action voilà ma taxaw suivre ko xam ni kii mbër lay doon yàlla def tamit aussi mu nekk suma gaañ su ma daraa ñëw suma gàlle lu mu bëgg a récupérer da koy récupérer day dugg suma néegu biir waaw loolu moo am day fekk suma reer da koy coob su fekk suma yëree sama oto mu jël suma rakk la waaw man na ma koy jàppal suma bopp te li may wax lu dëggu ci man la comprendre ba am expliqué magan tamit Jules Balde am lu mu def si ñun fii suma kër la li may wax nii Ama mun na ma seede ay sœuram mun nañ ma seede waaw fii bàngoolu ci man waaw fii lañ ma formé du dëgg kon tey bu yàlla defee tey ñu am champion bu mel ni Ama keroog maa ngi def benn interview ma ne Pikine namm nañ Ama te c'est vrai man dama namm combat Ama man dama namm non lamb ka namm mais ñun champion dañ namm combat am parce que Ama tey li mbër di am yëpp doo koy am Pikine ngi ci ginnaawam mën na bëre ba pare mën ambiance su lamb waaw ba pare lambe
waaw kon ñun bésam dañ ko namm. da ngeen nam bésam. dañu namm bésu Ama. sama ndel bi la jàpp di sànni xeer sama ndel bi la jàpp di sànni xeer mais ndel fulaadu bi mais ama léegi da nga nam kombaam léegi nag kombaam jàpp nañ ñaar yëpp premier combat ak Gris Bordeaux mois de juillet la mook Modou Lo mois de octobre la. waaw non da ngay bëre juillet mu bëre juillet. ci Gris li njëkkee sama copain moom ah ok góor yaa ngi dégg Gris sama copain li njëkkee Gris moom. mais loo ko jox am na loo ko jox. kan si non jox na ma enveloppe bu dëgg kan si non. am waagante de Lamine ma ko wan sax. non nii Babacar nii enveloppe bi ak année balance bi nii damay finalu ak année balance bi nii damay finalu bi daa yaatu sax. non li dem na 2 mois bi daa rëy de. kontaan naa jërëjëf bi rëy na de. moo xal bu diis sax. incha allah ñu ngi koy ñaanal tan di ko ñaanal wér di ko ñaan yàlla mosoo ko ci cat di ko ñaan ci ñaari combat mi jublu yàlla ko ci yàlla suñu borom defal ndam waaw ñun Pikine la ñu am du dëgg Gris suma gaayan la du dëgg mais nekkul làmb bu làmb ji weesoo sax dañu ko ne suñu gaayanoo mais soo ma ndam dama koy ndir Ama jabaram day ñëw suma kër Sali suma xarit la suma xaritu jabar la doon jigéen bu baax ku mun a muñ ay doom dañuy forcé suma kër dañuy forcé suma doom dañ fay dem ay doom di ñëw suma kër mais ba amee ndam faas ko yóbbu su ma amee ndam Pikine laa ko yëg du dëgg di ko ñaan tamit combat moom Modou yaa suñu borom def ndam roi bi jógee fii mu indi waatal ma ko te incha allah rabbi suy jëli ji roi maa mu may ànd su ko indi fii ñooy ànd te incha allah rabbi fii laa koy yàlla ko yàlla suñu borom def waaw moom suma gaañ la quoi ñoo baare mais yéen ñaar ngeen bokk benn weer bu ngeen war a bëre su ma jumul moom la 7 lay bëre Lamine wala moom la 9. le 9 lay bëre waaw Ama le 9 lay bëre yow nga bëre le 30 ci même mois bi. incha allah yàlla waaw yox la jëli ko rek waaw yox la jëli ko. yox la jëli ko yàlla daf ñuy may ndam ñaar yëpp bu neexee yàlla waaw incha allah bu neexee yàlla incha allah waaw. min nañ ko bis du diis ci Pikine. mission lañ am ñoom mission ngeen am parce que bu passé yéen ñaar tamit dafa mel ni année 2018 moo nar a ñëwaat moo répété wu soq dañ koy xaar digganteem ak Marley di xaar Boy Niang tamit digganteem ak Modou Lo même année la nan ngeen fas yéene sooboo ci combat yooyu noonu ba yaakaar naa dégg naa Mortal wax ni ñu nekk seen ginnaaw nañ leen bàyyi ak loolu lan mooy ci seen responsabilité yéen lan mooy seen responsabilité ci ñu nekk seen ginnaaw génn ci seen relation ñaari question la yoo xamante ne nag bokkuñu baaba jigandoo waaw léegi soq ak Jackson bi la Lamine wax parce que boo xoolee Géejawaay la ba tey ak Pikine ak Eumeu Sène ak Balla Gaye ak Ama ak boo xoolee gox yëpp booloo nañ gox yëpp booloo nañ seen tanoor yëpp ay bokkandoo entraînement te walaay Eumeu Sène loolu la xamoon moom wax dëgg yàlla salle yëpp la doon dem di bëri amul saa interdit benn salle comprendre moom war nañu yoon bi kon moom moo ñuy poussé rek épaule moom war nañu yoon ñun ñooy xale ñun ñooy ndaw ñun ñoo war a dem dabu si moom ñun ñoo war a tarbiru parce que moom lépp waaw wax dëgg yàlla kon moom lépp tamit moom dañ koy bàyyi lépp moom comme lu ñuy wax nii nekkatul suñu leen moom suñu papa la suñu lépp la suñu kilifa la comprendre kon moom da xam lan moo ko dese nii da ko dese carrière am yàlla na ko si yàlla defal jàmm lépp lu mu dese parce que nit ku nekk tamit danay finir sa carrière nekkul dafa jeex nekkul dafa dara comprendre waaye fu mu toll loolu rek lañ ko mën a ñaanal waaye moom day toll foo xam ni day carrière ñeneen ak ñeneen ñëw laa xam loolu mooy plaisir am si làmb moom plaisir am mooy si làmb dem tàggat ay raqam ay léppam indi leen jiital leen ñu daan loolu mooy nekk plaisir am boo xam ne moom mooy ëppati sax léegi carrière am comprendre voilà ma ne lu garaaw da laaj bi ñoo combat bi ñoo séddale sama combat contact ak Ama ñoom mën na njëkk amal combat booy ji Ama bala ñoo bëre ji non on rek baal ko seen relation yi Lamine wax sànq da ngeen di contact déggoo ma ne ba ma ñëwee fii sama yaram daa xasan contact ak Ama soq yow la ñuy waxal soq yow la ñuy waxal gars yi nee nañ nga ñëw contact ak Eumeu Sène ak Boy Niang ak Ama gis nga Jackson te bàyyi nëbatu bi ñëwal lamb mënoo ko bàyyi ndax moomoo sa bopp ñëwal nga bëtt sa bopp ñëw bëre daan affaire bi lu ñu lay wax li ngay encaissé seen kër la jëm mais ndam li waa Pikine ñoo ko moom jaajëf drapeau bu lay porté sooku drapeau bu lay porté am na loo xam ni amul dem Gambie amul dem fenn na ñëw toog fii reyanteeg ñun dóoranteeg ñun comprendre mais lépp lu muy dem fépp fu mu dem rek fii laay teg sama jóge Dakar ak Ama ak Boy Niang gars yi non contact yi moom bu sax sonn combat yi nii il faut que ñu bu sax sonn mbër gars yi am nañu problème non day musa benn bloc lañ mës a nekk mais yii dafa rawati parce que dañoo jëm ci
yàlla baax na daal. xam nga lan laa nëmm fii xam nga lan laa nëmm fii mooy Eumeu Sène bu tëbee ba wëndeelu bi da ko doon tëbee fii wëndeel bu mooy wëndeel si làmb waaw moom da ko mën lool te dama ko doon gis mu koy def fii bu ko Mor Ngom tëggalee waaw wëndeelu boobu waaw merci boobu fii laa ko doon gis mu koy defee te nëmm naa ko trop jël ko waaw billaay nekkul gan ci moom ba ñuy tourné clip bi booba xale la moroom xale bii la kii li mu def da ko clip booy maroon ba kon kin dëkkuwaay la kon yees kii li mu yóotu dina ci jot ndax kii dama koo xam bu baax xam yaayam ja nekk ci àllaaxira yàlla na ko yàlla xaare àjjana te ama dinaa am lu ëpp lii ndax ndeyam dafa sonnoon ñu fekk lépp may ànd ak magam bu jigéen ñuy dem ak a ñëw waaye nag ruube wunu Pikine dama bëgg ñuy wax ñu noppi fii ay magax rek a fi ne mayante jàmm booy ñaamaa ko woo moom mii maa woo lanjang ne ko ñëw leen ndax man defar seen diggante rek moo ma tax a jóg ndax fii loo fi may nit ki am na ko denc ko mais jàmm ak salaam rek Pikine Dakar mii mën na maa seede maa ko ne ñëpp dinaa leen woo ñu ñëw ndax xam naa ne samay raq lañu te bu ma leen woowee dinañ dikk ndax xam naa fan ma teg nag te dafa yàgg nag du tey yàlla na seen jàmm yàgg li ngeen yóotu yàlla ngeen ci jot lii daal xam nga lu ma bëgg loolu xale yi naan ñàpp kontaan continué rek wala dañuy contact bu os inshallah dañuy waajal non nice non lépp nice dëgg la ndeysaan dëgg la dëgg la yaay seen mag bul déglu kenn dëgg la dëgg la dëgg la waay bu baax dëgg la ndeysaan dëgg la wallaahi dëgg la dëgg la bu baax xam naa loolu wallaahi doguma la yàgg naa indi teranga fii mos na indi sam papa suukar xam nga daa bëgg xaalis boole ko xaalis mu ñëw ne ma ko mbakaay mais Eumeu Sène dafa dégg damay togg wala dama yàq man du ma jox sum kaalis bii rek mu dima jox ay suukar xam nga loolu yàgg na loolu yàgg ndeysaan non daw na yaram te yaay Ama dafa ma woo ba ma ñëw mu ne ma Ama mi dénk naa la ko dama bëgg a jàppal ma bu baax wallahi li la ñëw sànq ci koor lañ nekk dañoo jóge umra Ama dem combat mi million def ko ci yàlla moo ma tiim su ma dee su ma bàmmeel man kese maa fi nekk kenn du ma fi fekk kenn du ma fekk te la ñu mën a ma seede ak woor gi ma woor nii dama daa yëg ay millions di ko def ci Ama yàlla moo ma tiim ku dee na ngay dugg sa biir bàmmeel wallaay du ko maalaw dama ko daa woo maalaw mën na ma seede ñu am fu ñu dugg waa am lu ñuy def ba pare mu ñibbisi ci ay combat Ama parce que dafa war am lu ne parce que Fapal dafa def lu ne comprendre mooy am na yoo xam ne duñ ko mën a teg parce que ci biiru xol lay nekk yéene la mais incha allah yàlla na ko yàlla def ko waa incha allah te gën naa dina ko doon ok ñu ngi